Senegal, Sénégalais, je vous rends hommage. Vous savez que vous êtes tous les gens, vous êtes tous les Sénégal, vous êtes plus de 60% de la population. Vous bien, quel est-ce que vous êtes Sénégalais, vous êtes là, vous êtes là. Vous savez, quel est-ce que vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là. Tay ci tay deug juk suñu xol bu bon gëna suux ku bëgg dé faaw nga yuu ku way na la deug ray ñi tay faté ñey demb ñu ci bëri bon lañu ngëm bo bokatuñu fuji seen do ñëpp réro lu bon lañu lamb Sénégal du ku nit la wala ci mbaru xaar lañu né li xew ci réew mi ku ne gisu ko xeyna da nga tok ci luddul jé fi mu tollu ni ñaari bor la mo ci nek ci deug am ku ci tok note nañ suñu maam kuy déllu nek jaam yal na dé démocratie échec suñu hôpitaux yi nek en chute éducation bi ensuite ñu ñu bëgg nopi lo ak chèque dëkk joy courant ak lif ndaw ñi seen ëlëk lañu xof waju di xalaat ba dof bëgg fenn la timo ak lif waxal ma assemblée nationale ñafa nek askan wi xamnañ ko leen togal suñu guuy national lamu saña waxal bi askan mom ak ñoñam xamnañ gumbu ñu taxu ñu ngi ne jak ci yeen gis nañ bul ma sa faté ni suba amna waxal ma assemblée nationale ñafa nek askan wi xamnañ ko leen togal suñu guuy national lamu saña waxal bi askan mom ak ñoñam xamnañ gumbu ñu taxu ñu ngi ne jak ci yeen gis nañ bul ma sa faté ni suba amna kita lu tafaju febarul ndax ki febar mo jara faj suñu hôpitaux yi gën ñu febar tax mor bi ñu gëna fess seen patient ya ngi dé il paraît que oxygène bi mo jé le gay kat yi ñoo toyul bolé ak ñak jox ci ñi febar do faju go amulé ay koppar légui dañ lay laaj sax fofar so yoru ko sa kër gay tok wuti ay rémé mu jé kon jambal naan suñu dëkk bi tabax estade mo fi ëpp valeur bro bu faju kay ngir lamba ji mëna né faawer bu yaram neppi en kay ay milliers de morts suñu gëj ki lu raw nicaragua nañ ko jé ki lolu lepp ngir bëgg tekki yaay bay bëgg dundal njabot yi nenañ duñu xol doom yi xifté ken mëna tul lek ba sour ana luñu def suñu biir suñu aduna dañ ko sif liberté d'expression bëgg randa suñu élection fi ku fi faru ñoo la fal bañu falé ko le tanku dictature né état moy ñun néw di doolé marché ambulant maçon naxar xéñ kun lay ko mère nek marché poisson bay kati amatu ñu sax ci wu sama kati leg ñu ngi taw geen moli joy nak geej ku ñu jaay munisé gi sa tour kuy fay chauffeur taxi man mécano ferrailleur artiste éboueur enseignant journaliste chroniqueur technicien plombier policier ñoo bokk lu ñuy joy am nañ or pétrole gaz 1 milliard fa mu jaar foko vite diffamation ñaan ak dossier aji sar on oublie et on pardonne pas emprisonné injustement c'est pour tous ces martyrs tombés dans ce combat pour un khat anibal tim imam daw ousmane sonko fi deug nek rek ngeen ma sa nek tek ngeen fa sen loxo c'est omar tiaj nañ ko pa ak tous les détenus qui sont dedans fok c'est l'esprit nek ci télé du ñu tiaj ay faux départ tek ngeen wal fajri bañ askan bi xam li xew tiktok internet neutri nan li du yoon mone fi lu fi xew si ñun ñep lay dal ambar ko casa masi lu dul dekk du yoon magal ne pay dem gamu ken du fi dess pèlerinage play fess appel tam dañuy dem ñuy wote gëm yalla te manu ño ton ben bari nañuy royu kay waye ken royo tu len fi moy senegal ku dul yalla do do ñoy fal ñoy fal li ki ñu neex ci suñu goor ñoo mom suñu baat ko bañ wa nañ ci waaw kex ba ko mu yem ne sama rew moy sama do fi moy senegal ku dul yalla do ñoy fal ñoy fal li ñoo mom suñu baat ko bañ wa nañ ci waaw kex ba ko mu yem ne sama rew moy sama do senegal.